saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu di leen jaajëfal bu baax a baax a baax comme ni ñu koy waxee ginnaaw bu ñu teewloo ki nga xam ne nag moo di Cheikh Bara Ndiaye ak révélation yi nga xam ne nag daal na koy amal mu dikk nag si mbir yu doy waar jëm si Sonko ak Jomaay bi la yoon nag mbir yi gën naa jéggi dayoo maanaam daal nañu ko fooge woon mel na ni daal mbir mi kawe na loolu nañu jàppoon gannaaw révélation yi nga xam ne moom Cheikh Bara daal dina si ñëw si diggante ñoom ñaar muy président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko mel na ni daal wax na ne Diomaye am na lu mu bëgg te nag ba watul sax moom daal coup d'état la bëgg a def ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko du sunu ay kàddu waaye kàddu yi kii nga xam ne nag moo di Cheikh Bara Ndiaye la mu nekk daal mbir yu doy waar gannaaw bi nag ay contribution am na si surtout nag yenn si ñi nga xam ne ñoo di internautes yi kii nag moom ma ngay wax ne benn affaire moom leer na muy maanaam daal kii di Cheikh Bara ku am may la si wax car macha allah parce que li muy wax jafe na loolu nga dindi si benn virgule te li ma wóor am ku mel ni moom jafe na même si d'accorduma ak sa démarche mais il pèse lourd benn si li tax Sonko neexul maanaam faire face c'est l'impression que day yónni say jinn quoi mu ngi noonu day tooñ la xam naa mais daal mbir mi daal mu ngi noonu daat nay doy waar loolu ndax kenn xamul moom Cheikh Bara li muy wax nii fan la koy jëlee ndax dafa am ñu koy nekkal sa pale ba wala lan la dafa am ñu muy yónni te li nag yàgg na si Cheikh Bara boo xoolee et puis ba xeex bi metti Pastef ñuy jàmmarloo ak Macky Sall boo xoolee moom mii bokk na si ñi defoon faire face ak Macky maanaam mooy ko woon dara te heure bu masaana génn zodi def ay révélation li muy wax lu si baree bari lu ñu teg ay gët lay doon te li si neex mooy daf koy faram-fàcce si wolof yu leer naññ la koy wax su ko defee ñëpp si penc mi man koo xam nekk daal mbir moo xam ne daat nay doy waar lool Diomaye ak Sonko li si gën a yéeme nag bokkoon na si mbirum passeport diplomatique bi nga xam ne nag wax nañ ne daat na koy jox kii di Maïmouna Ndour Faye journaliste boobee nga xam ne ñëpp gis nañ taxawaayam digganteem ak Pastef loolu daal nekk na lu yéeme ak lu mën di xew ka ne tax moom dëgg la war na ko mën a am sénégalais la journaliste la te mu ngi liggéey waaye daal si ni mu xewee moo nekk loo xam ne jamono bi daat nay jaaxal patriote yi waa mbir mi daal yéeme na aussi tamit que ne parewul pour dàq Abdourahmane Diouf te nag boo watuwul sax nag kii di Pape Malick Ndour dina bokk si ñu muy xëcc si coalition Diomaye président bopp que ne sax candidat am lay nekk si législatif yi nga xam ne nag si lañu jëm mbokk yi daal mu ngi noonu comme ni ñu ko déggee mbir mi jéggi na doy na waar gannaaw bu ñu teewloo révélation yi nga xam ne moom Cheikh Bara daal na siy dikk ndax kat la ma waxoon rek mooy que ne Diomaye moom dafa wax ne Sonko ëpp ko am njàng te du respecté wu ko yu ni mel coow li daal mu ngi noonu mbokk yi bari na loolu ñu ngi xaar nag ba xam sortie yu mujj yi lan mooy xew ndax révélation yi Cheikh Bara wax moom ñu ngi xaar ba xam ay tontu dina jëm si moom ñu jógee si koo si wetu Diomaye président wala lan la ñuy xaar mbokk yi mu ngi noonu wàllum xabaar bokk na ci mbirum yoon Fatou Kiné Cissé directrice de la société TAR projet ginnaaw bi ko yoon daanee le 21 août 2025 benn at kaso ndax si wala xibaar bu wérul jëm ci kaaraange président de la république Bassirou Diomaye Faye ak limaan jawriñ ji di Ousmane Sonko ak benn kilifa ci gendarmerie mu ngi noonu cour d'appel wàññi na daan yi ba ñeenti weer yoo xam ne daal jot na koo tëdd waral mu war a ñibbi ndax 23 avril 2025 lañ ko tegoon loxo yóbbu woon ko kaso kon nag mën nañ ne dañ koy bàyyi mbaa ñibbi moom Fatou Kiné Cissé mi directrice de la société TAR projet comme niñ ko waxee ginnaaw bi ko yoon daanee woon le 21 août
si fësal ay xabaar yoo xam ne daal dañu jàpp ne wérul mu jëmale woon ko si président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko.